بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه صدق الله العظيم. الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا فمن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحنا من الخيرات يا الله فضل لساني نور جناني سفي الأماني وسد بلاي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen waaye tamit di leen ndokkeel ci guddi gu màgg gi di leen ci ñaanal jàmm di ñaan bépp bayitu xasida bu fi rot wala bépp lu baax luñ fi def rek yàlla def ko yiwu saare ko ci mboolem adduna bi bu ko defee ñu dugg rek ci guddik laylatul nabi te mooy guddik sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ma ànd koog sama mbokk mi ci sama wet Serigne Abo Sall ñu war cee jukki lenn ci sayyidina Muhammad rek wax ci xam naa bu ko defee damay dugg ci siira wax ci tuuti sayyidina Muhammad moom bu ko defee dinañu waxal ci Serigne Touba ak sayyidina Muhammad ci gàmmu waaye tamit ak ci ngëneelu mbagg yi nga xamante ne si ne gàmmu am na ci. kon sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan mooy sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam buñ bëggee xam sayyidina Muhammad ci siira ñu ne Muhammad bun Abdullah bun Abdul Muttalib bun Hashim bun Abdul Manaf
بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن قالب بن فهر بن مالك بن نضري بن كنانة بن خزيمة بن مدرك بن إلياس بن مضر بن معد بن عدنان kon ñu ne ñooñu ñooy maami Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam waaye ñooñu ñoo meññi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne kon Seydina Muhammad Abdullah mooy waajuram bu góor Abdul Mutalib mooy maamam bi jur baayam waaye mi ngi bokk ci ngiru Quraysh waaye Hashim yi mi ngi bokk ci ngiru Hashim waa Quraysh ñoom ñooy waa Makkatal Mukarram wax nañ ne xabilatu Quraysh dafa nekk na ngir bu am doole waaye ngir bu riis wax nañ ne ba tey tamit ci biir Quraysh dafa amoon ñaari famille yu fa nekkoon ñu leen wax banu Hashim ak banu Umayya waaye Seydina Muhammad bi nga bokkoon ci waa banu Hashim wax nañ ne waa banu Hashim ñoom ñoo waroon Kaaba gi daan ko liggéey di ko sàmm waaye di servi ñi nga xamante ne si ñoo daan ñëw ci Makka di fi ziar ak di fi def visite waaye waa banu Umayya ñoom ñoo nekkoon commerçant yu mag yi commerçant yi nga xamante ne si ñoom seeni xawafil ñoo daan seeni njëg ñoo daan jël badaaya maanaam marchandise yi daan dem diggante Yaman ak Hijaz ak Sam ak Misra ak Iraq waa Banu Umayya ñoom ñoo ko yoroon waaye teewut ñoom tamit daan na yëngu ci wàllu commerce waaye kon ñu xam ne rek Seydina Muhammad mi ngi bokk ci ngiru Quraysh waaye ñu ko daan dàkkantale Abul Hashim Abul Qasim mooy baayu Qasim doomi Seydina Muhammad la waaye yaayam mi ngi tuddoon Amina bintu Wahbin mooy yaayam kan moo ko nampal ñu ne Halimatu Saadiya moo ko nampal arab dañoo baaxoon ku ci am doom dañ ko daan yóbbu ci benn dëkk bu ñuy wax Baadiya ñu nampal ko waaye te lañ yóbbu woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ko Halimatu Saadiya mu nampal ko ba yar ko ba màgg dëgër waaye jàngalaale ko luxatul arabiyatul fusha ba mu gën ko dégg bu baax a baax Halimatu Saadiya moom moo ko nampal wax nañ ne tamit Halimatu Saadiya moomu maanaam nekkoon na jigéen bu ñàkk waaye bi mu nampalee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek yàlla da ko oomal daal koy wërsëgal ci barkeeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne moo ko nampal ñaari at yor ko ba Seydina Muhammad am ñeenti at waaye kañ la gane àdduna moom Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ne Seydina Muhammad mi ngi gane àdduna ci fukk ak ñaar ci rabiul awwal ci weeru gàmm ci atam juróom fukk ak ñett ci hijriya tombeeg 22 avril 571 miladiya ci Makkatal Mukarram waaye mi ngi faatu ci rabiul awwal ci weeru gàmm fukk ak benn ci atum hijriya tombanteeg 632 miladiya ci Madinatul Munawwara waaye yónni bi kan lañ ko yónni Seydina Muhammad doon ko yónni ci Ramadan ci atum fukk ak ñett ci gàddaay gi tombeeg août 610 miladiya waaye ci fan ci xooram xoora ci xudd moomu nekk ci Makkatal Mukarram bu ñëwee ci liggéey yi nga xamante ne seeni Seydina Muhammad defoon na ko ñu ne Seydina Muhammad yëngu na ci wàllum sàmm waaye tamit yëngu na ci wàllum commerce waaye ñu xam ne tamit Seydina Muhammad ku taxoon na doo bëri pour lool bokkoon na ci tukki yi ñu ko daan woowee mooy Muhammad ak Ahmad al-Xaasir al-Maahi al-Aqib al-Muqaffi nabiyu tawba nabiyu rahma nekkoon na ay tur yoo xamante ne seen daan nañ ko woowee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye Seydina Muhammad yàlla mayoon na ko ay doom wax nañ ne amoon na ñetti doomi góor te mooy Qasim Abdullah ak Ibrahim waaye tamit amoon na ay doomi jigéen ñu koy wax Zeynab Raqiya Ummu Kalsum ak Fatimatu Zahra ñooñu ñoo nekkoon doomi jigéen yi waaye bu ñëwee ci xare yi nga xamante ne Seydina Muhammad jot na koo xare ñu ne Seydina Muhammad
xare na ñaar fukki xare ak juróom-ñaar waaye xeex na ca juróom-ñeenti xare bu ñëwee ci xaj yi nga xamante ne suñu yeneen di xaj na ko ñu ne diiru dundam yëpp Seydina Muhammad benn xaj la ci aj benn yoon la ci aj Màkka waaye ñeenti yoon la ci umra ak dundam moom Seydina Muhammad ñaata at la dund Seydina Muhammad mi ngi dund 63 ans juróom fukki at ak ñett la Seydina Muhammad dund juróom 63 ans juróom benn fukki at ak ñett la Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam dund arbauna sana qabla nubuwwa mi ngi am ñeent fukki at avant muy jot yonent waaye diiraa bi nekkee yonent 23 ans la wax nañ ne 13 ans yi fukki at ak ñett yi mi ngi ko wootee Makka mi ngi ko def Makka 10 ans yi mu def ko Madinatul Munawwara fukki at yi mi ngi ko def Madinatul Munawwara waaye Seydina Muhammad amoon na ay soxna yu leen di dàkkanteel ummahatul mu'minin radiyallahu anhunna bokkoon na ci Xadijata bintu Xuwaylid Aïcha bintu Abubakar as-Siddiq Zeynab bintu Jahsh ummu Habibatu Ramla bintu Abi Sufyan Sufayya bintu Hayy bin Akhtab Sawda bintu Zama Hafsa bintu Umar ibn al-Khattab ummu Salama Hind bintu Abi Umayya Juwayra bintu Haris Maymuna bintu Haris Zeynab bintu Hazima Maryam al-Qibtiyya Zihana bintu Zayd al-Qarya waaye bu ñëwee bi mu'jiza yi nga xamante ne si ni yàlla defaloon na ko kéemtaan yi nga xamante ne si ni yàlla mayoon na ko Seydina Muhammad mu nekk ay kéemtaan yoo xam ne yàlla baaxoo koy jox doomi aadama wañu ci ko yàlla yónni mu'jiza nag benn kéemtaan lay doon boo xamante ne si ni yàlla da koy jox yonentam ngir mu mën a convaincre ñi nga xamante ne si ni ñoom lay woo bokk na ci kéemtaan yoo xamante ne si ni yàlla joxoon na ko Seydina Muhammad mooy alquranul karim mu nekk kéemtaan bi gën a ràññeeku waaye kéemtaan bi ëpp solo te gën a màgg mooy alquranul karim waaye yàlla mayoon na ko tamit Seydina Muhammad daana waxtaan ak bàyyi ma yi ak yi nga xamante ne si ni duñ dund yàlla joxoon na ko kéemtaan boobu waaye Seydina Muhammad tamit yàlla mayoon na ko mu mën a xar weer wi yàlla defal na ko ci kàttanam moom mu xar weer wi ak la ca xew-xew waaye tamit yàlla mayoon na moom Seydina Muhammad diggante baaraamam yi daan génne am ndox yàlla defaloon na ko léegi ci histoire Seydina Muhammad yàlla mayoon na ko baaraamam yi diggante baaraamam yi daan génne ndox wax nañ ne benn jour saxaaba yi dañoo bëggoon a julli takkusaan waaye booba amuñ ndox mu jullee ci la yonent bi tàllalee loxo yi diggante baaraam bi daal di génn ndox mu ne leen jàpp leen ci ñu daal ci jàpp daal di julli am ñu ne ca sulxatul Xudaybiya yonent saxaaba yi bëggoon nañoo jàpp bëggoon a naan waaye amuñ ndox ci la yonent bi tàllalee loxo yi diggante baaraam mi ndox daal ci génn ñu daal ci jàpp daal ci julli mu daal di faatu jamono yi wax nañu Seydina Muhammad mi nga am juróom-ñetti at waaye mu daal fee des bàyyi taxam bu ñuy wax Abu Talib moom moo ko yor daal koy yar ba mu nekk waxambaane bu dëgër wax nañ ne Abu Talib moom mu nekkoon na koo xamante ne si ni bëggoon na ko trop moom moo ko yor ba mu nekk waxambaane bu dëgër Seydina Muhammad tamit daana ko jàppale ci wàllum yar ak tamit ci wàllum commerce yi nga xamante ne si ni bàyyi taxam boobu noonu di Abu Talib daana ci yëngu waaye bu ñëwee ci liggéey nga xamante ne si ni yonent yi liggéey na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ci àdduna bi xayril mursal maanaam nekk ab yonent ko yàlla yónni ngir jàllale ab risaala boo xamante ne si ni ci yàlla la bëgg te mooy diinul islam waaye yàlla yónni ko ci mboolem nit ñëpp kon Seydina Muhammad yàlla da ko yónni ngir mu xettalu jaam ñi waaye jamono boobu noonu gis yàlla yónni ci la Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam
commencé nag bëri woote gi waaye commencé woo waa ahlu Makka ci lislaam daal yëkkati ko ci kaw daal di taxaw ci jamono Safa woo waa Quraysh woo kilifa Quraysh ba ñëw mu ne leen diine bi ngeen nekk nii baaxul diine caddo la bàyyi leen diine bi ngeen nekk nii te ñëw ci diine tawhid diine wéetal yàlla te mooy diine islam moo leen mën a may ak texe moo leen mën a génn ci ak lëndëm ji ngeen nekk léegi nag woote boobu noonu waa kilifa Quraysh dañ koy dagoon commencé tëj Seydina Muhammad ay coono ak ñi nga xamante ne fu muy ñoo ko toppoon ci woote boobu noonu muy woote te seen maam daan dund ci diine ji mu fi fekk te mooy diine caddo waaye xale bu muy bëgg foo jële loolu nekkoon na loo xamante ne suñu lu leen métti woon la bañ tax bañ daan def effort yi ngir yoote boobu bañ a jëm kaw waaye nag musrikiin yi yéeféer yi commencé ay lor ak ay mbugal ci kaw jullit ñi di leen dóor ak di leen rey dem ba abandonné jullit ñi sax ci xañ leen wàllum jaayante ak wàllum jënd ci la leen yonent bi daal di yebalee ne leen génn leen Makka daal di dem gàddaay dem Xabas Éthiopie foofu am na fa benn buur boo xamante ne suñu bu maanu la du tol kenn ngeen nekk foofu ci la jullit li demee Xabasa daa fay gàddaay nekk fa ba ca kanam ñu daal di jël si waat Madinatul Munawwara waaye teewul tooñ yi ak loraange yi dafa nekkal fa mu nekkoon yéeféer yi gën a delluwaat tooñ yi ak lor yi ci kaw jullit bi waaye ñu daal di delluwaat Xabasa muy gàddaayu ñaareel ba waaye teewul ba léegi yéeféer yi sonal yi muy sonal jullit yi ci Makkatal Mukarrama ci di leen rey ak di sonal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teewul mi ngi continué yàlla daal di yebal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour mu gàddaay dem Madinatul Munawwara ci la Yonent yi waxee saaba yi ne leen préparé leen ngeen génn Makka dem Madinatul Munawwara mu daal di gàddaay ci la ñi nga xamante ne nii ñoo nekkoon Xabasa daal di jóge Xabasa Éthiopie dem Madinatul Munawwara Seydina Muhammad ak ay saaba yu jóge Makkatal Mukarrama dem Madinatul Munawwara ngir tooñ yi leen daan tooñ ak sonal yi leen saan sonal di leen dóor di leen rey mu nekkoon dund bu metti ci ñoom ñu dem Madinatul Munawwara par benn ba si yàgg ñuy dem mbooloo waaye teewul kilifay Makka yi nga xamante ne ñoo jiitewoon waa Makka nekkoon yéeféer yu mag te mooy ñoom Abu Lahab Umayya ibnul Xalaf daan bañ gàddaay googu noonu jullit di gàddaay ba tax na dañ leen doon kar di leen rey di leen sonal waaye teewul jullit ñooñu seen gëm yàlla ak gëm gi nga xamante ne suñu yonent bi defoon na ko si ñoom teewul bàyyi nañ seen i doom ak seen i yaay ak seen i baay ak seen i kër gàddaay ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dem Madinatul Munawwara waaye bu ñu demee Madinatul Munawwara waa Madinatul Munawwara ñoo leen tatagal dalal leen ndax benn signature la woon boo xamante ne seen waa Madina ñoo ko signé woon ak jullit ñi ne ko boo ñëwee dinañ la aar dinañ la sàmm te sa diine boobu nga woote incha allah dinañ la si jàppale bu baax a baax ci la ñëwee ñu tatagal ko Seydina Muhammad daal di continuer foofu woote bi yàlla def ko mu dem ba am doole trop jullit ñi sakkan bari ci kàttanu yàlla mayaat na ko mu jógewaat Makkata Madinatul Munawwara googu mu gàddaay daal di ànd ak jullit ñi ngir ñëw ibbi Makkatal Mukarrama bi muy gàddaay mu nekkoon ñoo xamante ne suñuy ay jullit ju néew la woon waaye yàlla may na ko bi muy ñëw di ibbi Makkatal Mukarrama di fi dugal diine islam mu nekkoon jullit ñu xaw a takk ci la ko yàlla mayee mu ñëwaat ba ibbi Makkatal Mukarrama googu moo xamante ne suñu ñoo ko daan lor di ko sonal di leen dóor di leen rey mu ñëw dugal fi diine islam jumben bañ yàlla may ko diine islam di fa accueillir di fa continuer sax fa lañ fa daan jaamu tamit diine ceddo diine chrétien yëpp diine xaram yëpp di jaamu xaram ak yooyu yëpp
mu fexe ba jëlee ko fa kon ñu gis ne tattali ci diinay caddo ji fi nekkoon kon xam naa dañuy wàcc foofu suñ kàddu di jégalu bu baax a baax te ndaxte ci waxtu nawet lañ nekk di wàcc foofu suñu kàddu di jégalu mbooloo yi bu baax a baax ci kàddu gi nga xamante ne seen yëkkati woon nañ ko ci seen kanam mu nekk loo xamante ne seen li ñu tole la mënuñ ko waaye xëy na dañ ñoo bëgg a jàngal bëgg ñoo yokk xam-xam moo tax ñu teg ñu foofu ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen في كل موضع وفي الأوطان بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم قال للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا أكبر دوا بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نوغي لين دي باخ dañ leen jaare di leen ndokkeel di ñaan sunu borom mu boole ñu defal jàmm di jaare sunu kilifa Cheikh Amadou Fadal di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko waaye di ziar baax mboolem képp ko fi teew rek ak fépp fu ab jullit mën a nekk day dundal guddi gi rek ñoo ngi ñaan mu daj jeeg tawfeexu sëriñ bi te mu nekk liggéey bi ñu nangu di santaat sunu saa suñu Cheikh Amadou Fadal ci li nga xamee ni doon na ko leeral nga xam ne loolu rek wax dëgg yàlla doy na sëkk ndax boo xam ne ñuy waxal sax xëy na dina dis ñun lool ndax buñ ñëwee li ñuy war wax sax xëy na xamuñu ko bu ñu gisee dañuy wax loo ñu nit xëy na it dañoo bëgg yokk ak farlu rek ak góorgóorlu waaye nekkul lu ñu xam la xam nga maanaam ku la yónni ba noppi te xam na lam la yónni te moo la jiitu fa mu la yónni kon ànd ak yow tamit ci yónneen bi kon lépp loo luubal ci yónneente nga jàpp ni xamu ko xam na ko balaa bàyyi ci biir kon daal ñun xam nañ suñu bopp bu baax gannaaw loolu nag nii Sëriñ Fallu waxee nga xam ne ni indi na maanaam tënku dundu Yonent bi tënk nañu ko ci lu gàtt kon ñun lañ ci doon dolliwaat rek wala luñ ñu santoon ñu dolliwaat ko ca mooy diggante sëriñ bi ak Yonent bi ndax ku ne xam ni sëriñ bi maanaam moom ak dundam lépp da koo jeexal ci liggéeyal Yonent bi min al xadimi ila al xadimi misaanu kon loolu rek am dafa doy sëkk moom ci lay tàmbalee ci lay yem moom lépp moom liggéey Yonent bi la te it moom la daan tàgg ndax bu ñu xoolee da ngay gis mu dégg ni ñu dégg mu wax ni salaatu sitta bi bada'i sitta taatihi batta maa disaay maanaam juróom-benn weer yi dañ ciy tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-benn weer yi muy julli ci Yonent bi kon lépp moom da koo boole jox Yonent bi te julli ci Yonent bi dafa nekk loo xamee ni si ni maanaam sunu borom moo na ko digal tey ci àdduna maanaam mënuñu ñun ab jullit ñenn jullit ñëpp jullit xamuñu jaamu yàlla goo xam ne sunu borom mi ngi koy def bu dul julli ci Yonent bi ñun genn jaamu yàlla la ñu xam goo xam ne sunu borom mi ngi koy def te mooy julli ci Yonent bi ndax moo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ba noppi daañu sallu alayhi moom da koo def ba noppi moo ngi malakaam daañu ñu koy digal te julli ci Yonent bi mooy jaamu yàlla goo xam ne si nii yëpp jaamu yàlla goo def da boole ci ngi sal wala naw jëf wala neen yu ni mel daal la koy delloo ba mu des julli ci Yonent bi moo nekk jaamu yàlla goo xam ne maanaam nit du ko def ëllëg ñu di ko jël di ko faye keneen ngir ay àq yu mu ko ameel te am na ko masalaaj Yonent bi ni ko damaa dégg ñu wax ni nga wax ni ku julli ci Yonent bi benn yoon sunu borom dina julli ci moom fukki yoon ku julli ci moom fukki yoon sunu borom julli ci moom téeméeri yoon Yonent bi ni ko mu ni ko loolu ndax ki nga xamee ni si ni dafa am ak teewlu
jàpp mu sell toog julli ci yonente bi la ko yàlla defal wala kan la ko yàlla defal mu ne ko déedéet mu ne ko ki nga xamee ne si nii xelam daa dem ci yonente bi rek mu julli ci yonente bi kooku la ko sorom defal loolu dane ko ajal fukki maqaama faral ko fukki ñaawteef kon ku julli ci yonente benn yoon maanaam fi nga nekkoon yow passé nga foofu mu ne ko nag ki nga xamee ne nag dafa am ak teewlu ak dogu jàpp ba sell julli ci yonente bi kooku moom la ko sunu waroon di fayee kenn du ko xam bu nu gisee sëriñ bi ci ay taggam boo xoolee xëy na lépp moom la waaye ñu njukki lool ndax da gis ma wax ni muhammadun sayyidu saadaati jumlatihim salla alayhi bi taslimin kaba abada nga xam ni mbooleem sang yëpp rek yenente bi mooy seen sang mooy sangub sang yi mu waxaat daal ni muhammadun sayyidul atbaai wa ruasa al mustafa al muntaqa saafi min al kadari maanaam yenente bi mboolem ku di topp mooy sangub képp ku di topp ak kay toppe ñoom ñëpp yenente bi mooy seen sang mooy kilifa ñëpp bu nga gisee ca waayu dañuy gis moo xam ni samsu sumuusi rasul ruusi xayrul anisi lil awliyaay te bu ñu waxee al Mustafa mooy lan ku ñu tànn ki al Muntaxa ku ñu tànn ki al Muxtama ku ñu tànn ki te boo xoolee tur yooyu yëpp ci yonent bi la daa di waxaat naa ni te balli man ankara kawnul Muntaxa Muhammadin xayril baraaya matlaqa képp koo xamee ni maanaam wedd na ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy gën gi mi def kooku de toskare ñeel na ko mu waxaat feneen daal ni awwalu man arsala minhum aadama axirahum muhammadun muqaddama daal ni yonent yàlla Muhammad moom la yàlla jiital moo jiitu ñëpp mooy sangam ñëpp daal di wax ni yonent yàlla aadama moom la njëkk a yónni waaye Muhammad moo ko jiitu Muhammad moo mujj ñëw waaye moo jiitu daal ni mboolem awliya yi mboolem yonente yi maanaam niñ mel seen digg ak anbiya yi maa wala yi niñ mel seen digg ak yonente bi noonu la mel seen digg ak ñoom ak Muhammad waaw da waxaa naa ni huwa nabiyu wa rasulu zahiru anwaaru xayruhu lahu mazahiru maam leer boo gis ci mboolem yonente yi ak anbiya yi ci leer ak yonente bi la bàyyi koo leer boo mën di gis rek ci leer ak yonente bi la bàyyi koo te waxoon na fa ne daal ni min nuurihi kullu nuurin saati'un busana nuuru nujumi wa nuuru samsi wal qamari daal ni bépp leer boo gis rek muy jant bi rek leeru weer beeg biddew yeeg lépp rek dafa bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamee ni kon daal moom mooy leeral ñëpp mu waxaat daal ni wa huwa alhabibu allazi min ajlihi xuliqat xalaa'iqullahi kal amlaaki wal bashari daal ni yonente bi ci darajaam ci la yàlla bind ñëpp lépp rek moo xam nit ñi la wala jur gi la wala jamaadaat yi maanaam lépp rek gàncax gi lépp rek ci leeru yonente bi ci la ko sunu borom bind daal ni wa huwa alqiyaasu allati min ajlihi ruhima xalaa'iqullahi bil insaani lil madani ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la sunu borom di wàccee mbooleem li ab jaam soxla woo nga xam ni kon maanaam mbindeef li ñu soxloo ci àdduna ci daraja yonente bi moo tax sunu borom jox leen ko daraja yonente bi moo tax sunu borom jox leen lépp lu ñu soxla kon nag ginnaaw wax moom yonente bi moom mooy kooku maam jar na ñu jox ko bopp te noonu la ko sëriñ bi def daal ni lahu dahra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jismaani wa kulli bila subli nga xam ni moom léppam rek maanaam xam-xamam ay yéeneem ab liggéeyam ak ruuxam lépp rek da koo jox yonente bi ndax boo xoolee da nga gis faneen moo daal ni jutta lahul yawma bi ruuxi wal badani wa waladi
wa walidi fil alani maanaam jël na aw yaramam ak ruuxam jël ak njabootam jël ay waajuram sax jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku am na desee ko dara mu naa ni muhammadin wasilati wa junnati anil aadi wal asa wa jannati maanaam yonente bi maanaam mooy sëriñam te mooy pakkam bi nga xamee ni si ne moo koy fegal noonu te mooy dox diggam ak lor te mooy aljanaam waxaa na fa daa ni muhammadun zinatu dunya wa lazzatuha salaam alayhi allazil bahrayna xadama raja nee na adduna benn bànneex la fi am benn càgg moo fi am te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaa na fa daa ni jumlata maali wa midaadi wal qalam hadiyatu li Mustafa baabi niam nee na mbooleem alalam ak i daam ak i xalimam lépp rek da koo jël jox ko yonente bi waaye foofu bu ñu xoolee rek mën na koo tënk ndax wax na te mu xadama daane la bista thiyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajisal kulla mbooleem tedd ga ak ngëneel ak kawe maanaam yonent bi da koo làmboo léegi nag foofu mën nañ ko tënk ci la boo demee gis bu da nga fekk wax ni wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xatt lam yura wala yura fi semi kon loolu rek doy na sëkk moom mooy ki nga xam ne ni moo gën a mat ci mbindeef yi ci jikko ak bind yonent bi mooy koo xam ni maanaam nekkul ku gudd ba naan daa gudd waaye nekkul ku gàtt nekkul koo xam ne dafa xees nekkul koo xam ne dafa ñuul ci ni nga xamee ni noonu la ko misaale nga xamee ne si ni maanaam suñu borom da koo teral ba nga xamee ne si ni maanaam weññi naa sax du ko laal moom yonent bi nga xamee ne si ni maanaam lépp rek ci teraanga di ko sunu borom defal kon bu waxee loolu rek xalqan wa xulqan zahara wal mislu xatt lam yura nga xam ni ku mel ne moom doonu ñëw mukk ci jamono kon loolu rek dafa doy sëkk kan nag ginnaaw moom nag moom suñu tubaab moo wax loolu yonente bi léegi nag maanaam faaw yonente bi kon da nekk defal dara faaw yonente bi da nekk defal dara ndax boo xoolee ci delloo tur ci taarix ci li suñu faaw na xoolee Kaxab maanaam dafa ŋaññi yonente bi ba yonente bi daal ni képp ku gisati Kaxab def na génn la maanaam Kaxab ba mu bëggee dellu saat màkk nu mu defoon daa la woon génn màkk ba mu bëggee yaa nu mu defaat def ak xasida bi mu ñëwee ci yonente bi daa kaala ba nga xamee ni si ne kenn gisu ko maanaam kenn gisu bëri na moom kenn koo xàmmee mu ñëw taxaw di tagg yonente bi ba yonente bi su mu yéeneem solal ko kon kooku yonente bi jox na ko dara ah mu ne ko xanaa Kaxab ma la waxoon wax ñaaw de boo la waxee léegi nga jéggal ko mu ne ko waaw mu ne ko anaa Kaxab yonente bi jéggal ko kon sëriñ bi bu ko waxee loolu kon mënut a ñàkk moom it maanaam mu def la dara ndax bu ñu xoolee maam sëriñ bi bind daal ni malaktu mawlidin nabi min as